mu faj aajaati. cant ak ngërëm ñeen leen mbokk yi nga xam ne yéen ak ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy seq ak Serigne Babacar muy jëm ci li nga xam ne wàllu wér-gu-yaram la wala sax ay ñaan yoo xam ne dana ci dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy jaam yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di aman mbégte dalalaat sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di lay bàyyi nga nuyu bokki internet bi ñuy seetaan. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muxee noo bi ko na sayen di ziar mbokku internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu gis ngeen di gën di abonné di gën di amee di gën di partager. jërëjëf sëñ Babacar comme nag niñ ko defee saa su nekk dañuy andi ay waxtaan yoo xam ne dina amal li nga xam ne moom mooy nit ki njariñ. tey ñuy waxtaan ci li nga xam ne mooy infection mbir la moo xam ne sonal na góor ñu bari wala sax ay jigéen ñu bari te nekk na loo xam ne tamit dina andil ay jafe-jafe nit ñi ba ci seen wàllu néegu sëy tey boo ñu doon waxal sëñ Babacar infection boo ñu ko doon définir lan lay doon exactement. waaw infection moom feebar la boo xam ne mën na dal góor ba mën na dal jigéen. mu nekk tam boo xam ne nit ñu bari dafa leen di dal ci ngone benn ñu nekk élève wala étudiant mu dal leen ñu yaakaar na wér na après 10 ans après wala 15 ans ñu takk jabar gis ne ba léegi infection boobu moo doon continuer te fekk na sax bu mu leen dalee traité woon nañ ko waaye infection mooy loo xam ne dafa mën a chronique te day jàpp ni muy jàppee draine noonu lay dem ba jàppee nit ki mën na ba am doom infection bi topp doomam nga xam ne infection moom lu gën a bon ci nit ki amul dafay jàpp nit ki ba yàq reewam ndax fi ne am na ñoo xamante ne bu ñu ko amee daan àgg foo xam ne bu ñu sawee day jaune ba mel ni couleur bi day mujj mel lu orange wala mel ni loo xam ne dafay xàll fekk boobu mu ngi commencé di sonal reewu nit ki dina dal nit ki aussi ba yàq sperme nga xam ne du mën a am doom bu dee ci jigéen la tam dana waral ci moom dootul yëg bànneex ci sëy waral articulation yaram di tàng boppam di metti bu dee ci góor la itam mu def ko impuissance woyofal ndoxam néew ko kàttan fekk yooyu yëpp daf koy def. d'accord bu ñu doon wax tey ci sabab yi ci moo xam ci góor ñi wala ci jigéen ñi am na yenn sabab nga ñu mën a tuddal yoo xam ne xaj na moom moo mën a andi li nga xamante ni mooy infection ci góor wala ci jigéen. waaye xam nga infection moom bu dee ci góor lu ci ëpp. ci sëy la koy jëlee sëy masalan mu sëy jigéen joo xam ne setul wala jawaram am ko. wàll ko ndax bu dee jigéen moom. parfois hygiène ñàkk hygiène wala wàllante ak yooyu mën na koy waral ci jigéen mais bu dee ci góor moom lu ci ëpp moom ci góor la koy ci jigéen la koy jëlee wala itam am na sax ñoo xam ne dañuy sëy ak jigéen ci ginnaaw te loolu itam lu bon la loo xam ne dafa mën a gaaw a joxe infection ci góor am ñoo xam ne dañuy sëy ak jigéen te fekk setul loolu tam lu gaaw a jox infection góor la. d'accord bu dee ci góor gi la waaw mën nañoo wax góor ak jigéen moom mi nga xam ne am na ko te xaj na xamut ne moom infection lay dundaaleet naka la koy mën a sentir ci yaramam ba xam ne infection moom la yor. xam nga dina gis ñoo xam ne amuñu diabète. amuñu siti waaye seen saw dafay jegeyaantoo suñu sawee ba noppi suñu toogaatee lu mat 10 minutes 15 du àgg sax 30 minutes dañuy safaat saw te bu nu sawee day mel ni dafa am lu des boole ko suñuy saw parfois mu jàpp seen tànk yi maanaam bu ñuy saw yëg na seen tànk yi day mel ni dafay ànd ak sidit yi mel ni dañuy rocc tànk yi wala ñuy saw mu jàpp seen digg yi wala ñuy saw sax di miir yaa ngi may dégg. waaw maanaam di saw di miir. am na koo xam ne infection jàpp na ko bi muy saw dafa jeg saa rek daanu xam. wala auto ambulance jëli si ko bi ñu ko yóbbu hôpital bi ñu xoolee dañu yaakaaroon ne dafa am problème mu dialyse. tellement dem na ba nga xam ne bu sawee saw bi day xonq liy génn
wala parfois mel lu marron mais moom itam boobu xamul li ko dal. ok góor ñu bëree bëri problème yi leen di indil leen di yóbbu foofu noonu ñu dem bay saw boo xam ne day am couleur. wala dem ba nga xam ne dañuy mel ni ñoo xam ne dañu feebar seen yaram day tàng jër. seen bopp di metti seen bët di lëndëm seen articulation yëpp fu nekk di metti dañuy jàpp ne sax dañ leen liggéey fekk ne infection bi moo koy def. ban relation la infection am ak prostate ci côté góor yi. waa xam nga prostate moom itam feebar la boo xam ne moom la wax wopp góor. prostate góor rek la daal moom dafa am lu ñuy wax hypertrophie bénigne testiculaire hypertrophie bénigne de la prostate moom prostate benn organe la bu nekk ci góor. organe la bu nekk ci góor bu ko defee su demee ba nga xam ne dafa solu ba fees. ba nga xam ne léegi fi mu toll ci taille. da ko dépassé taille normale bi. d'accord day gonflé wu en fait. waaw day gonflé bu ko defee dina seere nit ki dina waral bu sawee saw bi yéex a génn. wala mu taxaw ab diir door mën a saw. wala bu demee bas bu sawee bu toogaate saw dana am ñu mu jàpp sax ba dana dem bay saw seen tànk bi ñu ko yëg. dem ba xam ne ñu mënta téye seen saw. dem ba fi ñuy safee saw ak fi ñuy sawee seen tànk benn lay doon fekk prostate da koy def bu dee infection nag moom ci awra góor lay gën a jàpp ndax ci deretam lay nekk mais buy saw bi soit mu tàng moom la ñuy wax chaude pisse wolof naan ko soppis nga xam ne am na góor ñoo xam te bu ñuy saw bi day tàng ba balaa ñoo saw dañ koy wàcc bu ñu sawee ba noppi itam dañuy sentir muy toq seen tubéy ñu sentir am luy toq parfois men daam sànq la ñuy dox seen awra yaa ngi dégg ak seen naq ba pare saw bi dafay am xet day am odeur. ok waaw d'accord ñu jeexalee ko rek ñi nga xam ne xaj na ñi ngi gis symptômes yi ci ñoom te amaguñ bon doole pour faju jeeku lan nga leen di recommander ba nga xam ne xaj na buñ ci jàppaaleegum dina am loo xam ne dina ko mën a saafara tuuti ci seen jàngoro. ci prostate bi wala ci infection ci infection bi. waaw infection moom bisaab bu xonk ak rëb-rëb toog ko di ko naan baax na ci. d'accord dana dimbale ki mu dal te mënagul a faju. d'accord dina ko soulager incha allah. d'accord merci beaucoup sëñ Babacar kontaan nañ bu baax a baax ci yi nga xam ne leeral yi nga xam ne andi nga ko aussi ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan tamit xam naa ne wax dëgg yokku nañ ci li nga xamante ni bii mooy waxtaan bi infection bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee noonu dañ lay gërëmee aussi di gërëmee bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi di leen jox dig daje bu suba incha allah. merci. xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati